question bi may posé mooy si yéen daan crédit si yan conscience lañ ko taxawalee. micro bi s'il vous plaît mooy noo ko taxawalee daal entreprise yi ak lan moo ko taxawalee. ak yan sacrifice nga def ba taxawal. bon parce que suñ crédit. ak ça. ak ça waaw. yoo xamante 2014. 2014 dafa baax. micro. Ça va. Voilà. benn kese. dinañ ko dugalaat ko. dama koy répondre ci question mooy wax ni lépp xëyu sotti SNTM trading man ak accent ñoo ko créé accent Kër Masar la nekkoon di def trading individuel moom kese man ma yor sama bureau HLM mu ñëw ñu def rencontre mais ci garage la nekkoon garage boo xam ni table bi sax foo duggee yéen ñi 2 personnes du fay ñuy analyser di traiter di analyser di traiter jënd ay profil di analyser di traiter vous avez compris bi ñu amee formation contrat par excellence accentué nañu rejoindre ñu def formation en ligne di traiter de formation en ligne di traiter de formation en ligne on est parti de rien kenn mësuñu jox xaalis dañu am maa leen jàppale lépp au départ c'était xëy ñu liggéey man sama xaalis yi fan laa doon amee bàyyi na si damay xëy traité $10 $3 retiré les fonds li gën a changé méthode bi fii ñun benn annonce découvrir annonce fondamentale muy gala dañ ne woon gala dañuy dat tel dañuy génne seen si ñu xam ne marché bi day yëg ñu jënd marché bi en flamme j'ai fait plus de si ñaari compte yëpp 9 000 $. Mais on est parti de rien et aussi comme la wax SNTM trading dañu bëgg a nekk première académie ici au Sénégal pour changer mentalité jeunes parce que gars yi gis ngeen ñu bëri ay yoonu Nicaragua la ñu dem gars yi di la am nga di gën a garaaw suggestion mu ndaw mooy ñun loolu laa wax gars yi tout le temps sama ñun dañu daan déporté noonu la jël suñu maam yi dugal leen ci gaal bi leen yóbbu ñuy bañ ñu taxaw naa non mais léegi amatul sens y a plus de sens parce que léegi ñun ñooy jël gaal di dem est-ce que loolu jaratu ñu koy kaas jaratu ñu koy kaas parce que léegi ñun mais loolu yëpp tout est possible ici man dama ne du may dem Europe par exemple damay dem pour des vacances mais dama dem di immigré di yàq sama kii c'est très possible moo tax may dem tout est possible ici parce que man mi waxee 2019 2020 bi yàggul la def naa manœuvre yéegal si au 4e étage tout ça mais lan moo génnee détermination engagement bëgg daal fii sans faire dem na Allemagne wax na ba kaan yóbbul ma ne parce que c'est possible ici parce que boo amee patience su def 20 ans ci école yaakaar naa war nga am patience su jàng dara évoluer même pas 5 ans nga nekk dara mais problème bi mooy ñun de souci bëgg nañu xaalis mais nanguwul sonn y a trop de on a trop de rêves en tête mais rêves yi on va réaliser dañuy passé pour réaliser rêve loolu moo tax mën a assaini teg SNTM trading te biñ koy teg am na vidéo yoo xam ne après nañ ko tegal on était parti de rien du tout machine bu baax écran bu baax mais aujourd'hui alhamdulilah sant yàlla te yaakaar naa ne nekk société de trading yi gën a mag boîte sax laa wax. wala courtier. waaw boîte de trading. léegi est-ce que ñun mën nañu xaar tamit. mën nañu xaar ci yéen un jour ngeen génne benn livre comme analyse yi ngeen di def quoi comme livre yi ñu ko mën a ci yeneen trader yi à l'international mën ko xaar ci yéen. waaw bien sûr parce que man maa créé benn livre mais le souci en est que ça demande trop de temps pour nga créer livre boo xam ne dina mën a jariñ nit parce que dama def livre ak clé vidéo
que am ñoo xam ne mënuñu lire am ñu taxaw lire parce que livre bi maa doon préparé pour jaay ko 35 mais je suis en écoute damay dem ci livre damay créer livre bi di traiter de rentable jékki-jékki mois boobu ma toog 2 semaines yoo xam ne ma rentable ma xam ne stratégie bi may développé yi am na problème moo stagné dinaa ba ci kanam jàppaat foog ne maa ngi ci amaat quelque la te livre bu ñu koy bëgg créer léegi mat 7 mois ba léegi donc c'est quelque chose boo xam ne boo bëggee def boo xam ne day jariñ nit il faut prendre comme Tami Kabas xam ngeen ko. xam naa ko. Tami Kabas il a fait plus de 27 ans de carrière livre yu mu créé rek boo ko jëndee diir ko rek déjà élèves am yi amul kenn koo xam ne moom dalay wax sax toogam dalay wax ni jënd action jeex nga commencé tellement dafa am expérience moom trader la boo xam ne ñëpp dañ doon wax ne marché bi day daal ñëpp trader li taxaw ne marché bi day daal moom la marché bi mais loolu expérience moom man j'ai fait que 2 ans et quelques donc de seen lu bari jusque dama appliqué leen kes la appliqué patience discipline et tout ça moo tax mais li ma décidé mais livre moom tôt ou tard créé woon na lépp affiche de tout mais instant xam nga comme ñoo xam ne ici au Sénégal ñu bëri dañuy jaay livre de crédit mais ñoom seen bopp sax xam nañu da ngay lire livre yoo xam ne bii waaw n'importe quoi. Vous avez compris? C'est ça. On a des questions? Wala ku bëgg a jël parole? Bon, sama question dama ragal moo nekk ginnaaw quoi. waaw. Sama question mooy lu posé dama ragal moo nekk ginnaaw. Oui. Sama question mooy tey comment traiter maanaam tey lii par exemple ban temps la boo xoolee parce que dafa def ba yéegal. waaw deuxième coup de sa vision lii ban tendance nga ko war a jàpp. ah lii donc pour déjà pour nga xam tendance ci marché bi déjà graphique bi da nga koy élargir xam nga moom waaw te marché bi doo ñëw rek comme ñu wax zoom graphique di ci clair boo xoolee fekk euro 4 en mons lañ nekk di consolider li ñuy wax consolidation marché bi yéegul wàccu dafa nekk ci benn zone di yéeg ci zone bi di wàcc par exemple ñu dem fii marché bu am tendance voilà fekkee euro chef lañ am ñu ngi ci tendance day compter on nga xam ne sur le long terme en mois marché dafa nekk marché léegi comment trader nag pour un débutant nan ngay def pour trader c'est aussi simple li mu leen wax sànq rek carré leen session yi ak marché bi ci session attends da ngeen di par exemple lii ngeen di def ngeen def kii indicateur ngeen dugal agent session voilà bu feeñ en moom sur une heure je pense que feeñ na voilà comme ça ma wane leen carrément les sessions voilà c'est asiatique ah yéen a gis jàngeen pips les pips
doo xoolee session asiatique 15 pips la daw session longue 17 pips mais AUD chef session New York daa gis mu daw donc moo ne boo koy traité da ngay xaar session New York bu ko see bu commencé def bàyyi ça continue session New York yéen a gis seen RR boo xaaree woon RR de comment traiter c'est aussi facile xaaral session bi devise bi daa xa dew ci session bi nga jël ko en compte léegi nag ban opportunité nga ciy def loolu moom dañ koy développé après ci canal Telegram bi parce que chaque mois bi ak chaque jeudi damay def formation intégrale presque 1 heure de temps ci canal bi waaye ñiy ñëw bureau ñuy ñëw def formation au bureau. vous avez compris donc li ci am importance mooy marché bi ci ban session la ëpp lu muy am. En gris session New York 40 pips 28 pips boo xoolee 47 pips boo xoolee session yëpp New York moo ëpp li muy def mouvement te comme ni mu leen wan sànq c'est si facile voilà damay dem 38 parce que marché bu commencé xam nga fii dafa commencé bu ñu ubbee session bi ah dafa ñëw laal ci biir session bi dafa laal résistance bi commencé wàcc bu ñëwee laal résistance bu commencé bi si dafay continuer stratégie mën na gën a leer mais après lii moom dañ koy développé après gis nga fii dafa ñëw wàcc dafa ubbi session bi wàcc ci support bi zone de demande bi lii si zone de demande bi soo ko yéegal donc patience bi ngeen am pour xaar mu àgg fii yéegal ci biir session bi moom ci biir session stratégie bi nga wax boo ko développé 1 mois ferme dañuy gis amélioration carrément def naa 13 jours ça c'est obligatoire stratégie moom ngay njëkk utiliser pour être dina wéy bu commencé session bi te devise yi sax ADD c'est un peu compliqué mais dem nañ ci par exemple 230 Nasdaq da koy respecté normal euro USD prise de limité yi moo tax ñu xaw a compliqué mais euro USD tamit da koy respecté normal annonce économique bi daa am problème te annonce économique boo xasee ba comprendre annonce yi ngay traité ak sa y a des annonces à traiter et y a des annonces à ne pas traiter. Je pense que heure bi sonn na 14